di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi aimé jataay bi di partager di abonné ak di commenter. mbokki Sénégal mbokki àdduna ki ngeen doon laaj ki ngeen doon wër andil na leen ko mbokk yi borom liggéey bu rafet bi borom liggéey bu mucc ayib bi mbokk yi jokkoo leen ak Serigne Saliou Ly mbokk yi ma ni képp koo xam ni bëgg nga ay photo yu dëgër bëgg ay photo yu mucc ayib photo yu rafet jokkool ak Serigne Saliou Ly mbokk yi nee naa ki ko man ak ki koy jiim duñu benn photo yu rafet daal Serigne Saliou Ly moo ma ci doy ma nga fecce Mbuur onkaat tëli bu bees garas kër Alaaji Maxtaar mbokk yi képp koo xam ni bëgg na ci photo yu rafet yi mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro yi 78 445 36 59 78 445 36 59 wala nga jokkoo ak moom ci 76 465 44 91 76 465 44 91 mbokk yi man ni liggéey bu dëgër te wóor te garanté Serigne Saliou Ly moo ma ci doy mbokk yi nee naa leen ki koy jiim ak ki ko man dunu benn dem leen ngeen seeti Serigne Saliou Ly ndax moo ma doy ci liggéey bu mucc ay من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare waaye di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi sëriñ Abdou Salam Jenn di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye itam noonu lañuy def di ko ñaanal bu baax sëriñ Abdou Xadar Jenn moom it di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye nag di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy bàyyi xel ci suñu site bii di Daara J TV Mboro waaye itam di nuyu bu baax a baax sunu cameraman yi nga xam ni ñoom lañu jàkkaar lool waaye itam di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy teewlu ci site bii di Daara J TV Mboro mbokk yi nag ñu dellu siwaat ak yéen ci sunu émission bii tey nag ñu fasa waxtaan ak yéen ci li nga xam ni moom lañu dëgmal muy bisub tamxarit waaye di sant yàlla bu baax a baax ci fekke gi nga xam ni fekke woon nañ ko daaw ci at mu bees mii di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu yàgg koo fekke waaye di ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu ci at mi nga xam ni génn nañ ko gépp jaamu yàlla gun ci jaamu rek sunu borom nangul ñu ko waaye itam lépp loo xam ne def nañ ko te mu naqari sunu borom itam di ñaan sunu borom jéggal ñu ko waaye mbokk yi nag at mu bees mi ñu dugg muy sunu atum jullit mu mel ni nag jullit yi dafa mel ni dañu koo xaw a doyadil ba tal atum tubaab mi nga xam ni at mi ñu nekk daal ñun julli ñi mooy sunu at mi nga xam ni moom la sunu borom wàcceel ñu waaye itam fonk gin ko war a fonk dëgg-dëgg des na ba tax na may dégg ci waxtaanu sëñ Xaadim muy wax ni tubaab yi daf noo bàyyiloo sunuy aada jàppaloo ni seeni aada itam at mu bees mi ñu nekk ci la bokk ndax neen fonkoo atum tubaab yi yaakaar naa itam fonkoo woon ko sunu at mi waaye nag di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu dugg ci jàmm génnaat ci jàmm sunu borom defal ñu nawet bu xéewale ci barke borom Touba mbokki kon tey nag ñu dikk yéen ci waxtaan wu am solo ci tamxarit ndax xam ngeen ni tamxarit am na ci ay xew-xew yu ci am waaye itam am na yoo xam ni dañ ko coo sopp ba tax na
Cheikhul Khadim andi na ko ci téere bi Masaalikul Jinaan di ca wax ay xew-xew yoo xam ni dafa amoon ci bisu tamxarit waaye itam di ca wax yoo xam ni war nañ koo caa def ca bisu tamxarit. bokk na ca woor. Cheikhul Khadim bi mu lim bis yi nga xam ni dafa baax a woor bi mu koy lim bokk na ca ñetti fani muharram waxoon na ko ca waaye itam bokk na ca fukkeelu fanu muharram. kon ñetti fani muharram bokk na ca sopp nan ku ko ca woor waaye itam fukki fan ya sopp nan ku ca woor. ndax boo demee ba bisu tamxarit am na ay yeneen yuñ ca war a def moo tax ba Cheikhul Khadim mi ngi wax ni sawmu salaatu silatun wa xuslu sadaxatan taxlimu sofri kuxlu. Cheikhul Khadim nee na sopp nañ ci bisu tamxarit nga woor ca kon mooy bisu fukkeel ba waaye itam sopp nañ ca nga julli ca mooy julli googu nga xam ni dinañ ko julli ci bu nu xëyee waaye itam sopp nañ nga jokk ci ak mbokk mooy seeti sa mbokk nga jokk ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon wax ni Jibril mos naa ñëw di ma wax ci ak mbokk ba ma jàpp ni nit ki bu fi bàyyi ko mbokkam da koy dontu. waaye itam bokk na ca sangu ci bisu tamxarit waaye itam bokk na ca saraxe mooy jël dara saraxe ko. saraxe nag ci bépp jamono la baax waaye rawatina nag bisu tamxarit boobu. waaye itam bokk na ca lelli ay we mooy wut loo xam ni ak ñawka la nga dagg ci say we waaye itam bokk na ca tusngalu mooy loolu ñuy jël di ko def ci kaw yu bët. waaye itam bokk na ca seeti sa mbokk moo xam ni dafa tawat ndax nit ki nga xam ne dafa tawat nga seeti ko seeti gi nga koy seeti dina woyofal tawat ja te itam xelam dina ca gën a dal. waaye itam bokk na ca siyaare boroomu xam-xam waaye nag boroom xam-xam bu am njariñ moo tax ñuy wax. waaye bokk na ca raay boppu jirim mooy siyaare boppu jirim waaye bokk na ca jàng junni lixlaas ci bisu tamxarit. kon yooyu mu la wax di fukk ak ñaar mu lay wax ni sangu googu nga xam ni ñu ngi koy sangu waaye itam bokk na ca yaatal sa njaboot nga xam ni nga jël sa wërsëg nga bokk ak sa njaboot moo xam nga togg ca dara ngeen bokk lekk looloot bokk na ca. moo tax mu ne la sangu googu nga xam ni ñi ngi koy def ci bisu tamxarit nee na sangu googu day dàq gépp gu ràgg waaye itam tusngalu googu mu lay wax nee na itam boo ko defee day jañ ngumba sunu borom da lay musal ci gumba. nee na yaatal sunu ku njaboot nee na loolu day tax yàlla dolli sunu wërsëg waaye itam saraxe googu nga xam ni wax na la ko ci biir ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ni saraxe dina tax sunu borom fegal la juróom-ñaar fukki dee yoo xam ni dee yu ñaaw la waaye itam saraxe dina tax sunu borom musal la ci ay balaa musal la ci déeg mbetteel musal la ci déegu ñaaw waaye itam saraxe googu Sëriñ Tuubaa nee na saraxe dina tax day fay aw ñaawteef kem ni ndox di fayee sawara. mbokk yi xam ngeen ni bisu tamxarit kem ni ma leen ko waxee woon ni am na ay xew-xew yoo xam ni ñoo ca xewoon xew-xew ya nag mi ngi jëm ci sunu yonente yi moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni fa fiihi taaba rabbuna ala abi basarihi aadama awlu nabi. Sëriñ Tuubaa nee na ci bisu tamxarit ci la yàlla sunu boroom jéggale woon Seydina Aadama mooy ki nga xam ni mooy njëlbéenug yonente. waaye itam ci bisu tamxarit ci la gaalu Nuux ga teere woon ca doj wa ni wax juudiyu. waaye itam ci bisu tamxarit ci la Seydina Muusa xaroon géej ga
ci waaye itam ci bisu tamxarit ci la labale woon Firawna nga xam ne keroog ba Muusa doxee ba ñëw ba ci géej ga ci la ko Firawna toppoon waaye itam ci la Muusa xaroon géej ga ba labal ca Firawna waaye itam ci bisu tamxarit ci la Seydina Isa juddu woon moom Isa mi nga xam ni dafa am yaay waaye itam amul baay waaye itam ci bisu tamxarit ci la Yunus génne woon ca jën wa waaye itam ci bisu tamxarit ci la Yuusufa génne woon ca teen ba nga xam ni ca la ko ay doomi baayam dugaloon waaye itam ci bisu tamxarit ci la yàlla sunu borom musalee Ibrahim ca sawara wa nga xam ni ci lañ ko tàbbaloon waaye itam ci bisu tamxarit ci la yàlla sunu borom yëkkatee ruux Idris ga waaye itam ci tamxarit ci la sunu borom yëkkatee ruuxu Isaa ga kon Isaa am na ci ñaar yoo xam ni daje na ci bisu tamxarit mu nekk ay xew-xew yoo xam ni da ca am waaye itam ci tamxarit ci la sunu borom jéggalee Daawuda waaye itam ci la yëkkatee néegam bu tedd booba muy Kaaba ga kon nag yii yépp ñu la wax nekkul ni benn tamxarit rek la déedéet bu ci nekk bi mu xew rek dafa tombeek bisu tamxarit waaye itam ci tamxarit ci la noon ya rey Xuseynu kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ leen andiloon ci sunu waxtaan ndax danoo dëgmal bis bi muy bisu tamxarit bi waaye itam di ñaan sunu boroom yóbbuñu ca ak jàmm waaye yooyu yépp nga xam ni wax nañ ko ci bisu tamxarit waaye yàlla defoon na sax ñu defoon ci ay way muy ca njariñ ya waaye itam muy ca xew-xew ya kon ñoo indi leen way yooyu nga xam ne defoon nañ ko ca muy moo xam ni ma delsiwaat ci tamxarit wax la fa yow ngëneel lu rëy deneg ma diglu xam ko yow ndax tamxarit am na fukk ak ñaar yu wér ci ay ngëneel danaa ko lim muy sunu cër ci tamxarit yow tamxarit de sopp nan nga woor ca te sopp nan nga jokk mbokk julli ca nga sangu lelliwe siyaar boppu jirim seet ku tawat siyaar boroom xam-xam bu gëm nga jàng junni lixlaas it te tus ngalu sàkk sarax yaatal njaboot ga jébbalu yow sangu gi ma wax la kon ci tamxarit day dàq gépp ràgg it ci saw ñoñit tus ngalu kon dalay fegal doo gumba yow yaatal njaboot gi day waral nga am lu lew diglul ba tey ma wax la yow ay kiimaan yu am ci tamxarit yónneen ya ñoo ca daan diglul ba tey ma wax la yow ay kiimaan yu am ci tamxarit yónneen ya ñoo ca daan ci tamxarit la yàlla buur bi jéggale baayu abi basar mi yàlla jiitale ci tamxarit la gaalu nox ga yegge woon ca doj woon yi wax juudu yu la teere woon ci tamxarit la seydinaa muusa xar géej ga labal ca Firawna gaayu ko dar xoolal ma seydinaa yunus ci tamxarit la génne woon ca woowa jën te mus la tiit ci tamxarit la yàlla génne yuusufa ca booba teen sax na fa lool ba yàgg fa ci tamxarit la muccalee ibrahim looloo taxoon sawara yépp daldi xiim keroog la yàlla wax sawara seddal sawara yépp àndandoo di bëgga dal ci tamxarit la yàlla wàccee Iisaa mu am ca ndey amu ca baay moom Iisaa ci tamxarit la yëkkatee ruuxam ga mook Idris jéggal boroom sañ-sañ ga ci tamxarit la sànge woon néegam ba jéggal ca Daawuda boroom sañ-sañ ba ci tamxarit la noon ya rey Xuseynu rey doomi Xabbaas ak Xabbaas ci noonu Xabbaas boroom fit walla noon ya jëkka rey dellu ca teg doomam ja rey Xuseynu may Xuseynu may sibta Rasuul lan def nii na buur bi dolli leen xewal yu riisin yi
na yàlla sotti ay ngëneel na yàlla sotti leen ngëneelu tamxarit fekk tamxarit de moo ngi ñëw ci ak dundit na yàlla sotti leen ngëneelu tamxarit fekk tamxarit de moo ngi ñëw ci ak dundit kon lii mooy li nga xam ni moo nekkoon émission bi ñu leen andiloon waaye nag jëmale ko ci tamxarit waaye itam di jéggalu bu baax a baax ci émission bi li leen tuubal bu baax a baax waaye itam di leen wax ni bu leen fàtte di abonné ci sun seen bii di Daara J TV Mboro ndax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koy jot waaye itam di nuyu bu baax a baax Sëriñ Fallou Diop ma ca Kayar ndax mi ngi nuy teewlu bu baax a baax waaye itam di nuyu bu baax Sëriñ Saalihu Diouf ca Mboro moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne daal ñoo ne bàyyi xel ci sun seen bi waaye itam di nuyu bu baax a baax Sëriñ Magu Mbóoj di ko nuyu bu baax a baax moom it bokk na ci ñi nga xam ne dañ ñuy teewlu bu baax a baax kon mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen émission wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf